ñu ko amul ren lay am 3 ans ñu ko dalee amal ak léegi. nañ joxe nag gis nañ seen taxawaay bu nekk day nekk tiyaa bu ëllëg ñeel leen ëllëg yi ma xiyam. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi saboo seen bi di Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique actuellement nii ñoo ngi fi xam ne moom moo diwaanu Saint-Louis waaye gox buñ nekk wala comme biñ nekk moom la ñuy tuddee Santhie Suuf suñ jumulee Santhie Suuf nag comme niñ ko amalee nii rek fekk suñu mbokk Baye Fall suñu mbokk murit yoo xamante ni daanaka ñu ngi sekk café nii mooy mban yooyu ngeen gis fas yéene di ko jox jullit yàlla yi waaye macha allah bi ñu nekk suñu mbokk murit yoo xamante ñu tabe leen ndax murit yi moom dañ leen xamee tabe bu baax a baax dañ lay bàyyi nga nuyu ak mbokk téléspectateurs yi incha allah rabbi ñu mën la ba dugg rek si question yi nga xam ne fas yéene laaj la nga incha allah rabbi. salaamaaleykum mbokki auditeurs yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di jégaluwaat bu baax a baax tey am rafetlu ci teewaayu Mahmoud TV fii ci gox bi tey jii nag ñu ngi fekk si daara bi nga xamante ni moom la ñuy wax Ahbabi Khadim nekk si sous-section bu Saint-Louis nekk tamit si Bandartout nekk daara joo xamante ni dafa yaatu loolu mi ngi partout au Sénégal. ci ndigalu sëñ Mouhamed Moustapha Mbacké moom sëñ Mbacké soxna loo Daaru Xuddus di tubaat bu baax a baax ci dëgg. macha allah ginnaaw boo nuyoo mbokk téléspectateurs yi rawatina kilifa googu nga wax si ay ndigalam comme ni nga ko yëkkatee daanaka duñ si jaaraat daara bi nekk daara boo xam ne nekk partout dans le monde wala partout dans le Sénégal nekkoon daara bu mag loolu la te ñu ngi leen fekk macha allah suñu mbokk murid bi mu ngi jàng xasida yu neex macha allah comme ni ngeen ko di génn si rajo bi tey jii café gi ñu fekk leen ngeen koy segg ni pour fas yéene ko jox jur su la laajoon ban année ngeen koy commencé loo ñuy wax. waaw ñu ko amul ren lay am 3 ans ñu ko dalee amal ak léegi ndax jotaay bi ñuy amal mooy jotaayu jàmm fulku bi ku nekk xam na ni dañ koy amal tamit partout au Sénégal ci ndigalu sëñ bi la sëñ bi bu fi nekkee dañ ko daan amal ñuy reyee foofu rek da ko am accompagné rek ak café gi nga xamante ni 3 ans lay am si ren jii maam yéene gi du leen lu dul rek liggéeyal ci borom Tuubaa ci mbindeef maam defar ay berne nu mu gën a yembee rek jox ko mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu mën cee def seen i kër. mu nekk lu am solo loolu daanaka defar ay café ci weeru koor di ko jox jullit boo xam ne dafa woor moom ngoon waxuma la nga jox kaas café wala nga jox ndogu sax waaye dëgg daanaka boobu nga xam ne la jox su koor gi ngir mu dogee ko rek xamoo sax yow noonu la ko say tiyaaba nekk na lu am solo loolu daanaka tamit bëri na ñoo xam ne yëkkat ay kàddu di wax ne ñi nga xamante ne ñoom mbokkul Baay Faal yi wala mbokk murid yi dañuy def ay sutural di defar ay café di ko jox jullit yàlla ñoom daal maajal bi amal si la ñuy sukkandiku ba mën ko defar wala daal wut nañ def seen boss lan nga jëlee kàddu yooyu noonu. waaw kàddu yooyu nag moom mën nañ ni des na koy ñaaw waaye des na koy rafet ndax yéene bi nga xamante ni Baye Fall mi ko amal ci maajal bi du leen lu dul dimbali mbokk taalibe bi nga xamante ni ñu ngi si tàmbal addiyam ndax ñun suñuy propre moyen mën nañ taxawal café def ko waaye dafa fekk ne képp koo xam ne jël na sa dërëm def ko ci mu xam addiya boobu nga ci tàmbal ñu lay jël ay tiyaaba lay ndax mu ngi noonu tiyaaba yu yaatu lay doon moo tax ñu leen tàllal suñu kër waaye bu desoon ci ñun képp dañ mën taxaw amal ko ci an mu gën a yembee defar ko ba mu gën a yemb jox ko mbokk taalibe waaye fu seen dimbali mbokki jullit yi nga xam ne am nañu yéene joxe seen alal ci yoon wi moo tax ñu leen di tàllal kër gi waaye doon beneen jubluwaay macha allah kon mbokk yi nga xamee que loolu daal maanaam ñoom segg am nañ xaalis boo xam ne dañu leen ne ñoom mu ngi seen poche ñoo moom muy leeral dong ñu defal ko ay matériel yoo xamante ni jënd seen i matériel lépp loo xam ne ni wala côté gi mu si aju ñu jënd ko waaye dañoo fas yéene jullit yàlla boo bëgg a participer ngir nga am ay tiyaaba dama waral ñuy def li nga xam ne moom mooy mayal bu te lu ko ñu jox la ko te rek fukki dërëm boobu ngay joxe daanaka boo xat ndax mën na nekk fukki dërëm boo xamante ni ëllëg yama xëyam yàlla jox la ko mu doon sa bee aljana te ñoom la nga ñaanal di nga ñaanal mboolem koo xamante ni jullit nga di sama diine ji waaye di sa war a wate si man di Serigne Touba lan ngay tàggatoo mbokk yi si Mahmoud TV di am sant ak ngërëm bu baax a baax ci teewaay wax ni maam ñu lu mat li roy la ci maam Cheikh la ko jëlee suñu Basiir maam Cheikh Ibrahima Fall ku nekk xam na ni taxawaay gi mu ci am ci joxe ndogu ginnaaw bi nga sëñ bi joxe woon ndigal ngir mu taralal ko ganam gii di weeru koor ba tax na nag ñuy jéem a royee foofu naam waxtu nañ si lool li nga xamante ni am nañ ko as tuut di mbanakafe gi dañ ko góorgóorlu ci koor gi bis bu nekk ñu teg ko joxe ko képp koo xamante ni mën nga si roy donte benn sachet ndox nga yëkkati génn joxe ko comme addiya
maanaam royal ko ci liggéey bu ñoom Cheikh Ibrahima Fall baa nga tàmbal ko ci liggéey bu Cheikh Ibrahima Fall boobu dina ful si maam lu bëri bëri ci sa dina ko ful lu bëri bëri ci say tiyaaba keroog bisu penc di ci conseillé ñëpp rek képp koo xamante ni am nga ci taxawaay rek nga bàyyi ci xel bu baax a baax. macha allah mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu am solo loolu la daanaka daal lépp lu ñuy def dañ koy royee ci seen mag ñu baax yi ndax mag ñi ku ne xam ne am na lu am solo loo am doole si wàllu diine fii Sénégal ñun liggéey nañ ko fi kon doon na ñun ñoom moom lañ bëgg mu ñu def loolu nañ leen roy bu baax a baax nañ leen topp sopp leen waaye képp ku sopp seen mag ñu baax yi sopp la képp boo xam ne yaa ngi xeex ngi xeex la wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf في وطني ذا خدمي خبرني العليم والخبير وكان للأكرم والكبير جبئني كون الإله والرسول لي أبدا وقد وجدت خير رسول خطيئتي بالمصطفى قد بدلت هدى ورحمة وعني أرسلت خد الذي ليس يكون ساجدا وخد من يخرب المساجدا خسوفه يجره للطم كما يجر نفسه للفطم خسوفه يجره للأطم كما يجر نفسه للفطم خسوفه يجره للأطم كما يجر نفسه للفطم خانتهم السيوف والمدافع وما لهم في أبد مدافع خير صلاة وسلام أبدا على النبي وكل هاد عبدا حرف التالي المهملة دعوت قوما ثلثوا موحدا لمالك والكل منهم الحدا دعوتهم لربهم 5 سنين والكل منهم ذو إباء وجنون دماؤهم تريقها أقلامي مجاهدا مع الملأ الأعلام دعاهم إبليس للإخراج حين نحوا داعي باستدراج دمارهم ينسيهم الإخراج ووجهوا في البحر لي خراجا دعوت ربي بجاه البر ونيتي خدمته في البر دعوت مضطر غريب ظلما مجاهدا لمن أبى أن يسلما دمدم على العدا الذين ظلموا وبي بشر الذين أسلموا دعائي يستجب بخير الأنبياء والأولياء يا ربي يا دعاك ضيفك الذي قد جاهدا خديم عبدك وفيك عاهدا دعاك عبد ذو اضطرار موحدا فرد له بالمصطفى من ألحدا دائم تسليم مع الصلاة عليه في الآل ذوي الصلاة حرف الذال المعجمة ذل الذي أبى اتباع أحمدا وثلث الله الحليم الصمدا ذلة أغلف غدا صريعا في داره ويأكل الضريعا ذل الذي باوز خادم النبي ذلة غلف أخرت في الذنب ذلك وعد من كريم منتقم لمن لنفسه أبى أن ينتقم ذببت عنه كل مشرك جحد مجاهدا بقل هو الله أحد ذلي للفرد الذي لم يلد وليس مولودا أطاب خلدي ذلي له أذل للرقابا وعن فؤادي كشف النقابا
ذكاء عقلي وازدياد علمي وأدبي وعملي وحلمي ذكر إلهي بمدح المنتقى عبدا خديما وأنال الارتقاء ذبحت غلفا ثلثوا يوم الأحد بخنجر التوحيد عبدا للأحد ذبحته بقل هو الله أحد لوجه من ليس له كفءا أحد ذكرت ربي مصليا على سيدنا محمد عين العلا حرف الراء رجوت ربي وحقق الرجاء وصرف الغرف وهمي فرجاء رجوت ربي وحقق الرجاء وصرف الغلف وهمي فرجاء كنت شكوره بخدمة النبي مصليا ومثنيا في طلبي ربحي كون الله لي وكان لي بالفضل والمن وسري صان لي ربحت في البيع وفي المتاع وجادل الوهاب بالكتاب ربي صل ولتسلم سرمدا على كريم كله قد حمدا ربي صل ولتسلم أبدا على الذي ازدان به من عبدا ربي صليا بلا تناهي على شفيع آمر وناهي ربي سلم بعد أن تصليا على الذي به رممت كليا رحمن صل سرمدا مع سلام على الذي جاء بأحسن كلام رحيم صل كل شهر وسنة مع سلامك على ذي الحسنة رب بجاهه العظيم سخرا لي العدا معا وللخير خلا حرف الزاي زنت قصائد مجاهدا لدى من نسبوا لله هم ولدا زادهم الواحد في الدارين ما يورث العارين والنارين زمامهم يقوده إبليس لما به الخسران والتفليس زحفهم إلى عذاب النار بغير درهم ولا دينار زعفهم عدل عزيز منتقم ينصر من لنفسه لا ينتقم زهدت في هدي النصارى الغلف الهالكين الأغبياء الخلف زففت أبكار قلامي للنبي في غربتي وسفري وطلبي زنت له قصائد الأمداح والصلوات وملا أقداحي زينتي الدارين كوني مادحا للمصطفى الذي كفاني فادحا زحلف لي ألفا بغير كسبي وسيزيدني فذاك حسبي زيادة الصلاة والتسليم على منين المال والمعلوم زيادة الصلاة والتسليم على منين المال والمعلوم حرف الطاء المهملة طوس ذو الكونين بالطاهر المولود في الإثنين طهرت من لغوي ومن عيوبي وأرتجي تلازم الغيوب طيب نفسي كوني الخديما للمصطفى الذي حوى التقديما طه سروري سرمدا وجنتي عن الممات والأذى وجنتي طه سروري سرمدا وجنتي عن الممات والأذى وجنتي طيب ثنائي وصلاتي بسلام للمصطفى الذي نفى عني الظلام
طيب سلاميك إلهي أبدا وسقهما لخير من تعبدا طبر زدي وعسل التلاوة ومدح من يديم لي حلاوة طفرت غلفا ثلث الجليلا بمدح من جعله الخليلا ترمذتي قد محيت بالذكر وبامتداح المصطفى والشكر ترمذتي قد محيت بالذكر وبامتداح المصطفى والشكر ترمذتي قد محيت بالذكر وبامتداح المصطفى والشكر ضخم مدح المنتقى سقائي وجادني بالبرء والبقاء طرد عني النصارى واللعين ربي بمدح المصطفى نعم المعين طلبت أفضل صلاة منه له به وقد رضيت عنه طلبت أفضل صلاة منه له به وقد رضيت عنه حرف الله المعجمة ظفرت بالآيات والصحاح والفقه والآلات ذا صحاح غفرني الوهاب بالكتاب والسنة المزيلة العتاب غفرني الوهاب بالكتاب والسنة المزيلة العتاب ظهر لي أن رسول الله وسيلتي قطعا إلى الإله ظهر التجا لله بالمختار وآله وصحبه الأستار ظلم نفسه الذي لم يعتصم بالعروة الوثقى التي لا تنفصم ظلي وحصني سرمدا ووطني كون الإله لي وطاب عطني ذكري في الدارين زوجات النبي ولا أزال في الثناء بمطنب ذكري في الدارين زوجات النبي ولا أزال في الثناء بمطنب وجدت في تغربي مجاهدا مبايعا بقلمي معاهدا ظللت عبد الله خادم الرسول صلى عليه وحباني بسول ظلمني الأعداء أهل الغدر وكفهم عني أهل بدر ظفرت بالأنس وبالجوار بما ليختير بلا بوار ظفرت بالإنس وبالجوار بما ليختير بلا بوار donc téléspectateurs yi nga xamante ne rek ñu ngi safoo seen mbir Mahmoud TV la seen éducation islamique gis nañ tey si météo étoile amal na différent li nga xam ne moo nekk di amal tey daa ñëw si nga xam ne ñooy 5 jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñooy joxe ay café si Ramadan bi mu nekk loo xam ne fête bu rëy lool rawatina si diwaanu Seel bi gis ngeen xasida yi nga xam ne taataan ngeen ko ak li nga xamante ne moom mooy si mbokk jullit yi si ay kaddu mu nekk kaddu yoo xam ne kaddu fekk loolu la waaye kaddu mbégte la kaddu la yoo xamante ne képp koo xam ne yaa ngi seetaan seen bi Mahmoud TV la seen éducation islamique mu nekk mbir yu am solo loolu waaye Ndar Géej nag dëkk boo xamante ni benn dëkk la si Sénégal boo xamante ni képp ku wax lislaam mag moo wax fii ak si diwaanu Sénégal di si boole waale jaar-jaaram fii Ndar Géej mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu yéeme la waaye dëkk bu fonk lislaam la dëkk boo xam ne daanaka foo dem fu nekk rek kër goo dem ku nekk koo dajal ku nekk jàng na alquran wala doomam jàng ko wala ay papam jàng ko wala ay kiiwam jàng ko sama sëriñ bi nag moom moo nekk si wàllu maajal bi incha allah maajal bi est-ce que moo ngi dox waaw maajal moom ñooy sant seen tubaab bu baax gars yi ñu ngi joxe normal waaw gars yi moom ñooy joxe moom nañ joxe nag gis nañ seen taxawaay bu nekk day nekk tiyaa bu ëllëg ñeel leen ëllëg yama xiyam baax seen tubaab buñ jàpp ne da ngeen di dajale wéccam nag xam naa ni li ngeen di def fii moo foofu ñi ngi di joxe maajal wér na lan ngay lancé waat message si mbokk yi xam ñu lay seetaan fii di Mahmoud TV maa ngi ziar ñëpp te di baalu ak ñëpp si weeru koor te di wax nag si weeru koor gi lu mu taxoon jóge ngir liggéeyal seen tubaab rek ngir di berneel nit ñi si café gi macha allah si weeru koor gi loolu lekk moo taxoon jóg waaye nekkul leneen wecc bi nag lu di ko toggee ay xéewal rek ngir séddale ko
mbokk jullit loolu nag moo tax ñu baax suñu waa ñu ñaan yàlla nag mu àgg nag fu kawe dina ko yegg te mu def def bu baax moo am solo baax suñu waa sëñ bi waa ba muy commencé di liggéey daanaka xewal yii nii yëpp fekkeewul ko wallaay fekk kon ñi xam ne def lu baax moo baax wallaay moo baax nañ continuer di def lu baax waaye di dimbali ñu di def lu baax di leen wax lu baax di leen yéene lu baax mais bokk na daal ñi nga xamante ni dañuy faral di nga xamante dañuy yëkkati ay kàddu ka teg si mbokk am nañu def lu baax loolu nekk na ñaaw loolu jërëm bismillah macha allah nekk loo xam ne am solo loolu ñu bàyyi nga dem maaja daa mel ni gars yi kon ñu ngi si nañ joxe waat xam nga nañ joxe bu baax nañ joxe ok jaajëf يا لا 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 يا لا لا يا لا لا